ngir am lenn ci suñuy vidéo dawal gaaw YouTube nga tapé Darou Ngaraaf Média nga am actualité yépp bul fàtte di basaale kolos bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di dellu siwaat ak yéen ci suñu émission bi ñu amaloon semaine bee passé ñu yóbbalu ndaw ñi ñu waxoon ci suñu émission bële jàll xam gi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu xamoon na ne jamono bi dina doy waar lool ba tax ca mbaaxam nga ak ci xam-xam bu sell bu rafet la defal leen ay téere yoo xam ne téere yooyu da ko def ngir ndaw ñi buñ ko jàngee ëllëg lu jamono soppiku tamit dinañ mën a ànd ak jamono du leen yóbbaale maanaam soppiku jamono du leen mën a yóbbaale. ci loolu nag xam ngeen ne ci la ñu bindaloon téere bi ñuy wax Tazawudu Siraar ñu commencé woon ci waxtaan ci fi nga xamante ne fi la noonu doon leerale dénk gi mu dénk ndaw yi pour ñu sàkku ji xam-xam ak dénk gi nga xam ne moom la ci la dénk ndaw ñi pour ñu dem sàkku xam-xam te di ko mokkal tey jëfe mokkal gi. bi loolu amee tamit mu waxoon ne maa ngi leen di digal ngeen jàng te di ko mokkal te ngeen moytandiku jotaay woy te xeet yi. ñu jógee foofu nag da ca teg ne walaazimu ngeen taqoo man laa yazaalu abida koo xam ne ni du deñ di jaamu li rabbihi ñeel boroomam ilaa hudaahu qaida mu di leen wommat jëme leen ci ak njubam. sëñ bi nee na walaazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ilaa hudaahu qaida na ngeen taqoo koo xam ne bu ngeen àndeek moom da leen di wommat ci njub ga mu nekk. kon mu mel ni foofu ñu gis ne nit ki képp ku muy àndal muy xam sëriñ la moo xam xarit la moo xam lu mu mën di doon na seet ci moom ak njub na seet ci moom jaamu yàlla ndax na seet ci moom ak njub gi mooy li mu wax ne ilaahu daaw qaida ne seet ci moom ak jaamu yàlla mooy lu wax ne man laa yazaalu abida li rabbihi mooy koo xam ne du deñ di jaamu boromam qaida li rabbi qaida ilaahu daaw qaida muy wommatu jëm ci njub ak suñu borom ka bu ko defee nag mu ne kullu man baadara waxta sigari ilal huda saraaxa waxtal kibari nee na képp koo xam ne gaawtu nga ci sa ndaw góorgóorlu jëm ci njub nee na di nga noppalu boo demee ba doon mag. boo demee ci téeréem yi am na feneen fu mu koy waxee foo xamante ne mi ngi wax naan waalam bi anna man abad taalluma waqtasiba fa sa yulaaqi nadama muy wax ne képp koo xamante ne ni bi nga nekkee ndaw lànk nga bañ nga ne doo jàng boo demee ba doon mag di ko rëccu. loolu mooy njàng mi mooy njub gi rek képp koo xamante ne bi nga nekkee ndaw daw nga jëm ci njub mënoo ko def te xamuloo ko. kon njàng mooy pilier bi njëkk ci pilier bi nga xam ne doomu aadama war na ko jiital ci boppam mooy lan xam doog a toog jaam yi. kon képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw góorgóorlu nga jëm ci njub bi nga demee ba nekk mag di nga nopp. sëñ bi ne na wa man tadaaraka allazi qad faata min allaxa wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilaahi faasa bil kamaali. nee na nag képp koo xam ne dem nga ba doon mag te yow yàlla dogal na li la waran ci ak njub nekkoo ca woon dangaa nekkoon ci yeneen mbir ci caaxaan di foo ba sag ndaw lu bari raw la ci. nee na bu boobaa li ngay def mooy dangay dabaatal ji mooy lan nga xam ne kat saxaar gi romb na la sori na lool léegi li ngay def mooy lan danga il faut nga daw dabaat saxaar googu na mooy dund àdduna gi nga xamante ne yow yaa ngi ci woon di dox di dem du njub ku bari raw la ci. li ngay def mooy lan dangay dabaatal dangay daal di xam ne nag yow dem nga ba doon mag lu bari ci njub raw na la nga góorgóorlu nag rey sa bopp ci njub ngir mën a dem
train boobu nga xamante ne mooy train bu jub bi la raw Sëñ Tuubaa nee na man ta daara bi ku dab dabal allazi la nga xam ne xaat faata faatoon na ko minal lagaa ci ak neen ci am ko wa amaral awqaata te mu dundal waxtu ya bi tawbatin nasuuxi ci tuub bu sell wal iqbaali ak jublu ilal ilaahi jëm ci borom faasa dana taxe bi kanam ci nag nee na ku def loolu Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu dana nga xam ne yow ku mat la kookee ku mat la kon ñaari phase moo fi nekk ba ñett phase bu njëkk bi mooy la nit fi mu dénkaanee ne war a am lu la neex te boole ko nag doo sonn doo liggéey da nga xam ne loolu day yow da ngay wax sa bopp ndax ni ko Sëñ Tuubaa waxee léegi ku doon ndaw da ngay góorgóorlu ngir ëllëg waa mën a noppalu boo doonee mag li mu wax ni fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda saraaxa waxtal kibar wax jooju dafay dellu si waat ci lii ñu gis tey ci Sénégal muy ay doomu aadama yoo xam ne dañu jël seeni bakkan te lépp ay ndaw doo nga koy def ndaw ñi nga xam ne dañoo jaaxle xamatuñ fu ñu jëm amatuñ royuwaay seetaani film criminel yi seetaan ni ñuy defe ñaawteef rek moo nekk ci xale yi ba tey ji loolu ñu di ko appliquer ci seeni réew ñu xam ne Sénégal réew la moo xam ne ñu xam ñu rey xam ñu jël bakkan ngir yàlla ñoo ngi ñaan képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi nga dellul ci sa xel nga xam ne sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon de ñu mën a jëfandikoo fetal la ñu mën a jëfandikoo arme buñ dellu see ci histoire Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ tuumaal ko yóbbu ko ci géej gi ne ko da ngay jihaar yóbbu ko juróom-ñaari at ñu tegal mu ñëw ñu exilé waat ko yóbbu ko Mauritanie mu def fa at yi mu fa def ñëw yóbbu ko Téyeen Jolof fu ne ñu yóbbu ko fa tooñ te lépp tuumaal ay tuuma yu tegew fenn waaye lu tee ba mu demee ba toog daf ne afawtu anil a'daa turan li mu ci man nafaahum li xëyri sarmadan nasfa bi faaw man di jéggal naa samay noonu li nga xam ne ñëw ma tooñ te tooñ gi ñu ma tooñ mënoon na maa fay waaye nag jéggal naa leen ndax sama borom mi nga xamante ne moo ma leen fay kon wa man afa wa aslaha la suñu borom wax ci alquran képp koo xamante ne tooñ nañ la di jéggale te def te jubbanti suñu borom mu ne laa jéggal kon nañ bàyyi xel ci ne ñi nga xam ne yàqu nañu jàpp nañu ne ñoom mënatuñoo defaru nañ xam ne defaru gaa ngi fi ku bëgg a defaru soo waxtaanee ñi nga war a waxtaanee déglu ñi nga war a déglu suñu borom mën na laa defaraat nga wëlbatu ko waat dëgg ba tege ci yoon bu kenn jàpp ne mu mënatumaa baax bon naa ko pare déedéet kenn ku ne mën ngaa soppe ba jaaxal say bopp wala nga jow sa bopp sax nga jaaxal sa bopp ndax ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk jaar na ci barabu caaxaan jaar na ci ay caaxaan waaye teewul nag dañoo wëlbatikuwaat xam ne ay caaxaan kat dañ ko gone da koy weesu